waxuma ñi dëkk Touba waxuma ñi di taalibe Sëriñ Touba waaye réew mépp maas ànd ci yëg ne bis bii màggal Touba la kon màggal gi mooy dëgg fête indépendance te bu Sëriñ Touba demutoon liggéeyali borom itam Sénégal du ko kon ba nëgë ne ñu ngi ci notteel Touba bi te sëñ bi naan law tanassartu la daxaltu naar wal iyaazu billaahi taala ginnaaw itam sëñ Abdou Khadre menn at la fam woyal ko bi mu fi bàyyi ko itam Cheikh Saliou Mbacké ñëw dégg ngeen kàddoom yi ñëpp dégg nañ ko daa wax ne Sëriñ Touba nee na màggal gi ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk ka koy fonk waxtu ne danay seen lu muy tiimee ka ko du def loolu doy na sax kon lu ci waay defal sa bopp nga ko defal ginnaaw bi itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne yàlla def na liggéey bii ci ndigalam la tàmbali woon ren jii la ci fukki màggal ak juróom-ñeent yoo xam ne ñoo koy taxawu ci ndigalam la woon dégg ngeen kàddu yi mu ci waxoon ginnaawam itam Cheikh Sidil Muxtaar bi mu ñëwee itam at mu jot moo ko daan woote boppam kàddu yi ñëpp dégg nañ ko ba agsi ci loxoy Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yàlla na ko yàgg jiite yàlla na ko yàgg taxawu te yàgg koo ànd moom te xam ne Serigne Touba mbiram moom day gën a jëm kanam rek ilay yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakun abadan li mumkini foo ko xool rek gis ko liggéeyam Cheikh Mouhamadou Mountakha bii mu sëmbu te Serigne Touba joxe woon ndigal li te mboolem ñu ko fi wuutu ñëpp kenn ku ci ne tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba agsi ci moom ku ci ne jëf nga ci jëf joo xam ne demee na doy na sëkk jëf waaye nit ñi xam nañ ne jumaa ji mooy bàkku Serigne Touba kon nag Serigne bi gis na ni ngeen ci jëfe waaye nag nañ xam ne li fii Serigne bi joxewu ndigal ne jumaa ji àgg na nañ xam ne kenn ku ci ne waratoo am jënn yitte na ko Cheikh Mouhamadou Fall daa waxe te ndigalu Serigne Touba li àggut ndax ko xam Cheikh Mouhamadou Moustapha lam ca daa daj xam Cheikh Mouhamadou Fadil lam ca daa daj xam Cheikh Abdoul Ahad lam ca daa daj yéen ji ci Cheikh Bukhari amoon la ci Cheikh Serigne Saliou Mbacké daj Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Cheikh Sidou Moukhtar nga xam ne kon liggéey bépp jumaa ji jiitu kon na ko ñëpp def nañ ko yitte waaye nañ xam ne li fi aggut ba na ko Cheikh Mouhamadou Fadil defee woon wax ne ba jumaa ji àggee ne ko fii la jamono toll ñu toll faa yow waaye bu ñu mënoon lu këpp yi def ko daal di ndokkeel sëñ bi kama xat kunta taamulu yaa xadima bihi hunnita fii daari naimi fakun fi niamatin abadan muximan muhaafan mursadan cheikh alxadim li fi àggut foofu rek nañ xam ne liggéey bi moom mooy suñ lépp kenn war tatal dara lu loolu te it Sëriñ Tuubaa la ko suñ borom dafa rëy maa ngi xool ci kër yi rek waxuma kër yi ne biir Sénégal yi nga xam ne ëpp téeméeri kër Sëriñ Tuubaa te jàpp naa ne bu ma juumut yaakaar naa kër gi jëkk Cheikh Mouhamadul Mamoun moom Sëriñ Gaawan daana ko wax waa kër Sëriñ Tuubaa naa ne xaw ma ku ci njëkk am tawfeex defal Sëriñ Tuubaa ci këram jëre defal Sëriñ Tuubaa kër ci dëkk bi te léegi booroo xool biñ ko mujjee recensé ëpp na téeméeri kër dëkk bi li fi nekk ci jàkka juróomi téeméer mën na ko li fi nekk ci jumaa ëpp na junni kon dëkk bi dëkk la boo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa bëggoon am na kon nag li ñu ci war mooy sàmm ko ñi fi ñëw nag bëgg a yàq imaasu dëkk bi loolu mënuñ ko waaye saytaane nag mooy def saa su njëkkatee lu baax rek mu jaar ci wet ga wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa iza tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaan summa yuhkimu llahu ayatihi wa lahu aliyyun hakim waaye nag nañ xam ne duñ ci am na mukk waaye nag lu baax ak lu bon ni suñ borom di yëkkate ay gaayam noonu la seetaan di yëkkatee ay gaayam ngir ñu yàqaleel waaye duñ ko mën moo tax alxaqu thaabitu amma albaatilu wa in ala fasahiqun wa saafilu moo tax léeg-léeg ay caaxaan danaa dem ba mel na luy bëgg nëbbu ak dëgg waaye yàgg-yàgg fasahiqun wa saafilu boo xoolee kër Sëriñ Tuubaa yi ci bit yi ci Afrique mën na ñaar fukki kër ak juróom-ñeent yoo xam ne kër Sëriñ Tuubaa la yoo xam ne taalib yee ko jënd loolu amul kenn ku ko am ci àdduna te bokkut ak kër yi luye ak yi ñu bëgg a jënd boo demee Amérique 17 kër am na fa yoo xam ne yëpp kër Sëriñ Tuubaa la 17 kër te bokkut ak yi ñu war a jënd boo demee Asie yaakaar naa genn kër fa am woon xëy na boo demee Europe
boo xoolee jege na fanweeri kër boo boole woon lépp daal bi ma ko xoolee ci sa te bokk sa daayira yi nga xam dañ koy léegi di ko fay mën na juróom-ñeent fukki kër yoo xam ne Sëriñ Tuubaa ko am loolu nag ku doon xool adduna sépp ba mu daj nga gis kenn ku ko am man kon mënee soo ko firee ilay xaadallaahu maa lam yakun ni wala yakun abadan lu mu ko ni bari na lu ko mën a firee am na sama menn mbokk doon sama wëllër bu baax Seydou Sidy Lamine Niass ci kanam mbooloo la ko waxoon sax docteur Khadim Sylla ca la waxoon ca la bokkoon ba ñu waxee mooy leen ilay xaadallaahu maa lam yakun moom lu yomb firi la ndax Baay Faal Sëriñ Tuubaa rek ko am waaye nag kon nañ góorgóorlu ci màggal gi rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéenay génne ci yéen yor télévision yi génne màggal gi yaakaar naa suñ Xaadim bu sa lim na ko ci kayit wi ñu tënkoon boo doon xool li ñu fiy jàng ci alxuraan li ñu fiy jàng ci xasida li ñu fiy def ci lu baax li ñu fiy def ci dimbalante ak lim jur ci réew mi ak ni muy yokkoo nga xam ne boo xooloon 2023 ak 2025 képp daanaka li muy màgg ëpp na 12%. loolu amul fenn ci àdduna buñ ko xoolaatee ren jii tey boo yexee bu matu juróom-ñaari millions yi dana ko jege te lépp Sëriñ Tuubaa rek leen indi loolu nag boo ko doon xool bu doon téeméer jàpp na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp ci lu baax lañ ne li ñu fi jàng amul fenn ci àdduna fu ñu koy jàng li ñu fi def ci ay bernde itam bernde yi defuñ ko ngir yàq waaye nag nañ koy dëppale ni ko borom bëggee ndax lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walakin yanaaluhu taqwa minkum kon nañ koy dëppale ni ko borom bëggee waaye du màggal gi du puukariwukaay màggal gi du barab boo xam ne dañ fay dem ngir wala tabarrajina tabarrujal jaahiliyatil ula te bu ñu yaxee danañ jëme foofa kon nag ñoom itam day mel ne am na ci ak yàqale bëgg nooru ndax fekk nga fay jàng alxuraan nu nga ko jël nga fekk koo xam ne melokaan ma mel wóor la ne Sëriñ Tuubaa bëggu diglewu ko boo xoolee mbind Sëriñ Tuubaa doo ko ci gis doo gis kenn ku bokk Sëriñ Tuubaa muy def noonu nga gis kenn koo xam ne am murid la loolu na ko ne sañ na ko ndax nit ñu ko waxee léegi rek da nga gis ay millions yu jullit yoo xam ne nekkuñ multasim boo leen bëggee àtte jullit ak tooñ la waaye taalibe Sëriñ Tuubaa itam boo doon xool dëkk bii dëkk boo xam lu ma ñaari junni daara ak fa boo ko doon xool ci àdduna si xamu fu mu am li fi ne ci jàkk xamu fu mu am kon ku bëggee génne war ngaa am loo mën a génne li fi ne ci ay borom xam-xam itam kenn xamul nuñ toll ñi ci ëpp sax nit ñi xamul leen ba leen wax loo kon nag nañ bàyyi di génne loo xam ne wóor leen ne lii bokkut a màggal gi Sëriñ Tuubaa diglewul lii ñu koy def ngir bëgg lu neex nit wala ay nit leen fay ñu génne loola bu fekkee dañoo war a génn ndax ku màggal si boo fi jógee da nga fi war a yëg ak yokkute boo fi jógee itam war nga fa yëg loo xam ne wóor na ne dañu ngaa bëggu Sëriñ Tuubaa looloo waral sëriñ bi di ko sàmmloo sëriñ Amdi moom Sëriñ Moodu Mbenda ndax war ma ji Sëriñ Tuubaa ko ñaan ci mbëllu foo ni kon ñu ngi leen ci soññ ñoom itam ndax ñu ngi ci di wax taalibe bi yëpp itam ñu ànd ci ak ñoom te xam ne ñoom